Macky Sall waawani laamu no andi laamu no satti laamu no roni laamu gonnata laamu man xam naa ni doomi Sénégal dootul fi taxawaan billaay wallaay Macky dem na géej te ñëw buntu gaal yi kono bayina de sare mama onon ko Sénégal mi Moustapha Cissé Lo Aline Badara Cissé man xam naa ni Sénégal ngeen bëgg bay njaay yoo njaay Mamadou Sede Eliman la jom trabeje Abdoulaye Daouda Diallo yo lele Abdoulaye Macky dem na géej te ñëw buntu gaal yi Harouna Diallo to Burkina Faso banane benu bosi abe sare mama Salio banane li biwil gabo kono bayina de sare mama onon ko Sénégal mi Moustapha Cissé Lo Aline Badara Cissé lañu li le président de la République bëgg l'union des esprits et des cœurs loolu lañu président wax nañu ayé des discours constructifs et rassembleurs déjà yi noonu ndeysaan borom Amady Onaare gi noonu ndeysaan oho Mariam Kane madame ñoom Matam baa ngi nii ñoom Mariam Kane a ngi nii ñëpp daje nañu tey Souleymane Nasser Niane ñoom ñëpp ñu ngi nii tey jiɗɗo Macky daraniɗo Macky gonduɗo e rewɓe gonduɗo e worɓe bawɗo liggey mum o suɓande o foti suɓede woni notre présidente premier ministre Mimi Touré hoɓɓane Mimi Touré hoɓɓanemo kanko président suuɓi kanko président hooli hande noon o ari ɗo e oɗo département premier ministre a tawi ɗo tous les responsables département on est là aujourd'hui ɗo à l'entrée Sinthiane ɗo ha frontière minen tous les responsables Harouna Diallo to Burkina Faso banane benu bosi abe sare mama Ablaye Salio banane li biwil gabo kono bayina de sare mama onon ko Sénégal mi Moustapha Cissé Lo Aline Badara Cissé man xam naa ni Sénégal ngeen bëgg min calmini kilifaɓe meɗen diine almameɓe jowureɓe kamɓe fof min calmini mawɗo amin kilifa amin jahrude amin ɓeeɗo Ahmed Pella min calmini kilifa amin mawɗo amin dalluɗo min aussi gaɗuwel président Macky Sall woni Daniel Diallo alhamdulillah hande minen fof min gari min goni neɗɗo goto amin galani président de la république son excellence Macky Sall président de la république Macky Sall hollande koreɗo muɗum e nder leydi he pour aɓɓude liste national woni Aminata Touré Mimi Touré
Touré bismillah ma bismillah tan tuuta enen salmina monsieur le maire Abel Talla enen kadi salmina en juuro Ceerno Hammet Salma Balago en nani mbelamma wonnon mini ala ittiɗo ɗo hannde président ko kanko woni kanko ardini min tuuro ko bawɗo Vous êtes dans une commune ici, Sinthiou Mohamed Balago. Cette commune est liée à la paix. Une liaison à paix, Macky Sall et la commune de le 30, Inch'Allah, nous allons encore gagner et largement gagner. Il n'y a pas d'opposition ici, et l'unité est pour moi et Daouda et Hamadi Gueye, tous les responsables de nous saluons également les femmes de Sinthiou Banda. Les femmes de Sinthiou Banda. On salue également les cadres de Sinthiou Banda. On salue également les Amazones de Sinthiou Banda. La jeunesse émergente de Sinthiou Banda. Onon ko Macky woni hanki, Macky woni hande, Macky woni jango. Onon ala ko ganduɗen sowona victoire. Malgré non ko heure juumu, malgré ko ñalawma, malgré ko lungu, kono toujours vous êtes présent au rendez-vous. Ɗum noon amin mbaɗa on félicité, min beltima enen fof en bismo Mimi Touré affaire ɗi Mimi Touré bismillah. Salminaman waaye nag ki may njëkk a nuyu nag mooy madame Talla di nuyu jigéenu Sinthiou Bamba ba yëpp di ko teg ci sa loxo Macky Sall wi Sinthiou Bamba bi 100% rek di leen di gërëm di leen sant Macky Sall wawani lamu no andi lamu no satti lamu no roni lamu wonata lamu man xam naa ni ni Sénégal dootul fi taxawaan billaay wallaay Macky jam na géej te ñëwul ci gaal yi assalamu alaikum bandiraɓe hunare naaɓe koɗo meɗen ari woni madame Mimi Touré kalnaɗo Mimi Touré fof ene andi ko wonno e président de la république gila e commencement ha joni woni ɗo premier ministre woni ɗo ministre de la justice woni conseil économique social kala ɗo rem yimɓe ne manti golle makko kanko kadi woni ko alaɗo président de la république kanko kadi woni directrice campagne électorale
Madame le Premier ministre, Madame la directrice de campagne, soyez rassurés. Notre liste sera portée en triomphe à plus de 80, comment on dit tout à l'heure à 98%. Le mec liste 1. Malheureusement, nous avons un responsable qui est décédé ici, dans le quartier des Soninké. Tout le monde est là-bas et c'est également le vendredi. Et en tout cas, rassurez-vous, nous aurons toujours, Inch'Allah, les mêmes résultats, sinon mieux encore. Parce que ces élections-là sont assez particulières. Ces élections sont assez particulières. Je pense que tout le monde est conscient de cela. Inch'Allah, comme d'habitude, on sera, n'est-ce pas, à 95%, Inch'Allah, ici, Madame la ministre. Soyez rassurés. Misal minaman président Macky Sall mu ngi leen di nuyu monsieur le maire ñu ngi lay nuyu jàlleel ñu njaboot gi ñaan yàlla xare àjjana ki fi jógee xam nañ ne fii suñu xel dal na voilà dafa jaadu rek ñu ñëw taxaw ziyaare la nga jottali suñu nuyu toute la population d'Amady Ouarame ñu ngi lay di encourager président mu ngi leen di nuyu bu baax di leen féddali kóllëre gi bu baax ndax yéen seen coloré ak président Macky Sall yàgg na. voilà mu mérité ko aussi. ndax xam nañu li mu liggéey ci département bi yëpp te fàttewu ci aussi votre commune. kon monsieur le maire ñu ngi lay ziyaare bu baax di la nuyu bu baax aussi. voilà yow sunu xarit nga tamit vraiment di ñaan yàlla bàyyi la ci kanamu njaboot gi lu yàgg te nga ànd ak wér. kilifa di nekk fi nekk yëpp di nuyu soxna yi bu baax a baax a baax. waaw soxna yi maa ngi leen di nuyu ak di nuyu la jeunesse nos enfants ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax jërëjëf monsieur le maire. Macky Sall waawani laamu no andi laamu no satti laamu no roni laamu gonnata laamu man xam naa ni ni Sénégal dootul fi taxawaan billaay wallaay Macky dem na géej te ñëwul ci gaal yi Mon kala yimɓe yettede bonde jarama labbe jarama on jarama min calmini on moni kala indi momo yettede mon no gandirɗen ni Mimi Touré ari ɗo woni e yamirore président de la république son excellence Macky Sall Mimi Touré kanko woni koolaɗo président kanko ardi liste national o ko debbo mo ganduɗa liggey muɗum ene laabti e banggue gouvernement o kala to rewno guila ministère de la justice hawari premier ministre hawari présidente conseil économique social et environnemental kala to rewno golle makko laaɓde jiyama so hande président de la république ƴettima waɗimo tête de liste national en andi mo hanti hen en andi omo wawani ɗum kadi ko ɗum tagui noon hande amin kooli pour wiide président ma heeɓ majorité assemblée nationale on kam laabti ceer président ko heɓata inchallah amin mbima Mimi Touré amin mbima ɗo e commune Harkadiéré a naati commune Harkadiéré à partir de Wendo Bessiaɓe depuis 2009 commune Harkadiéré c'est depuis 2009 sous la bannière de Dekal Ngor depuis lors jusqu'à présent c'est le record de tous les records du département de Kanel tous les records c'est la commune de Harkadiéré
et baissable encore et le record des records encore. Félicitations à vous tous. Donc on calmina amin gandi ɗo kam ko aadi tan en salmina on kono amin gandi so élection yonti ko 100%. 100%. Donc min mbiron tan oɗo élection wona tan gagnade eɗen gandi ken gagnatoɓe mais jidden ko kala joguiɗo kartal muɗum yo ya wotoya bel liste national mo Mimi Touré ardi o bel liste o ne heeɓa député ji ha heewa. ɗum ɗon hay goto woto wi ko ken gagnatoɓe tan yomi jooɗo ala tawi kartal mum ngal ene ɓeyda beele ne keeɓa député ji goɗɗi ko ken Macky Sall député ji goɗɗi assemblée nationale. ɗum ɗon mamin gartu hen e campagne min calmini on min jarnima on min beltinima on fewi jaɓɓugal ngor gonga ene wuuli no fewi ko aljuma min gari ene wuuli kono taw on gari on daari maynagi ha joni min jelli on fewi min calmini on min jettima on. Mimi, je voudrais dire que vraiment ñawga fo xamné fini un terrain conquis depuis 2009. C'est la commune qui a été gagnée en fait avec sous la bannière de Kalngor. Et depuis lors, nous détenons le record du département, particulièrement ce village. Bon, c'est le village Harouna Dia, naturellement, avec les investissements qu'il a eu à faire. Donc, le résultat est là. C'est le premier village de tout le département. Chaque fois, c'est presque 98%. Donc, là, bon, on est arrivé à une période pas du tout facile. Les gens viennent de la mosquée tout de suite là. Mais après, on va aller à Orkadjere. Mais rassurez-vous, ici, on ne travaille pas pour le département, mais on travaille pour la liste nationale. On va mobiliser tout le monde pour que mieux voter, pour qu'on puisse avoir vraiment une majorité confortable à l'Assemblée nationale. Voilà, bismillah, Mimi Touré. Bandiraɓe mi salminaman maa ngi nuyu jigéen ñi anañu jigéen ñi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax rewɓe maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu la jeunesse aussi waaye maa ngi nuyuwaat aussi Harouna Dia mi nga xam ne wane na ne développement bu ñu ko bëggee rek mën nañu ko am ci suñu communauté parce que bari na lu mu fi def ba léegi yéen a ngi ciy liggéey kon moom it ñu ngi koy nuyu vraiment di rafetlu taxawaay bi mu am ci weti président de la république ak surtout jàppale bi nga xam ne jàppale na ko ba muy wut réew mi continuer di ko jàppale ba léegi kon Daouda na nga ko jottali sunu nuyoo jottali ko suñu ngërëm jottali ko suñu félicitation pour li muy def pour sa communauté. Il faudrait que tous les intellectuels ñi yàlla may doone tuuti ñu wàccaat ci seen communauté yi def ni Harouna def jël alalam jàppale jigéen ñi organiser leen ñu ne ci seen ay tool ba léegi ku nekk am loo dundee kon loolu it muy un bel exemple de patriotisme ñu ngi ko ci nuyu. waaw mbokk yi ma jottali leen li président Macky Sall wax. président Macky Sall oui président Macky Sall oui fii 100% rek. Assalamu alaikum bandiraɓe commune Orkadjere mi salmini onon fof Kadiel jarama mi calmini on mi salmini min kala indu men yettode mum min beltima no fewi ngal ɗo jaɓɓugal min tawi ɗo henna min gaare saaha gulɗo bettuɗo arde caggal aljuma kono onon fof on jaɓɓimi on daari guila nden guila subaka ha joni on kadi min beltima no fewi hande noon ko présidente et premier ministre Aminata Touré tête de liste nationale mo Benno Bokk Yakaar kon ari salmide on Touré Mimi Mimi Touré ko debbo baɗɗo fayida gandaɗo ganduɗo liggey muɗum bawɗo liggey muɗum so président waɗimo tête de liste o waɗi ko haani o andi kadi ko waɗi ko ɗum noon am mbiyam bisimilla makko e Fouta bisimilla makko e commune Orkadjere
mi salmini non kala responsable gonɗo ɗo henna mi salmini Kajil Dia monɗo henna honorable au conseillère Amina Touré ya Kajil Dia Safiatou Dia c'est au conseillère mi salmini monsieur le maire Mamadou Issa Niang mi salmini wondiɓe moɗon fof mi salmini miñam sehlam Alassane Mbengue moɗo cabbi mi salmini kala responsable politique dawɗo hen mi calmini également monsieur le ministre Abdou Karim Sall o arani kono min Dakar en calminima no fewi en calmini kala musidɗo garoɗo hen Dane Maayo e jeeri e jeejugol foof en calminiɓe enen eɗen gandi commune Horkadiéré ɗo henna wona gagnade ƴeewata eɗen gandi ken gañiɓe ha paari jiɗɗen ko hebde meilleur taux de participation e nder département de Kanel ɗum noon holko addata ɗum woto mbiyen tan ken gañotoɓe goto fof jooɗo galle mum jarani mbeɗa yaaha ala jiɗɗen ko président Macky Sall gaño wonɗa hoore maɗa beele to département to assemblée nationale to ene jogoron député ji kewɗi ɗum noon waɗata ɗum ko goto fof wodde so goto fof woodi en gañoto kono kadi gawari meɗen ɗum guitta tan nayinto liste national toon dañen député ji goɗɗi ko ɗum tagi mi ñaagui on hawri koye ndungu ene muusi kono yo jaran en accude ko mbaɗaten foof jeehen gotoyen pour président Macky Sall daña majorité assemblée nationale taw ko majorité labtuɗo e gardugol Mimi Touré e yomana liggoɗon leydi ndi ligganɗen commune Horkadiéré mi salmini onon foof mi jaarima onon foof mi weltanima on madame le premier ministre ñu ngi lay dalal fii nii on vous dit soyez la bienvenue dans la commune de Horkadiéré et en particulier et dans le département de Kanel en général. La commune de Horkadiéré, c'est une formalité de gagner ici. Ce n'est pas une question de victoire, elle est déjà acquise. Ce qui nous reste actuellement, c'est le meilleur taux de participation pour avoir vraiment un meilleur score au niveau de la liste nationale, qui est aussi un enjeu de taille pour nous. Donc c'est la mobilisation, forte mobilisation que nous demandons aux populations pour en fait relever ce défi. Il sera relevé, Inch'Allah. Horkadiéré naaɓe mi salminamon maa ngi leen di jottali nuyoo suñu président coalition président Macky Sall ba dara dul dara maa ngi leen di fekke ci ron bu président Macky Sall boobu jafe woon na boobu metti woon na nga doon jàmbaar bu taxaw boobu ba tey sa commune ni nga ko mos a waxee depuis Dekkal Ngor la loolu yàgg na depuis 2009 ba tey ñu nekk 2022 population bi continuer di jàppale di la jàppale parce que dagal leen di jàppale yow sa bopp kon ñu ngi lay féliciter di nuyu jigéenu Horkadiéré maa ngi nuyu madame la haute conseillère maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu aussi suñu doom yi la jeunesse ñu ngi leen di nuyu bu baax maa ngi nuyu aussi Matam maa ngi lay nuyu di la nuyu di rafetlu aussi sa taxawaay di nuyu aussi nag mbokki Dane Maayo yëpp ñu ngi leen di nuyu am naa fi benn doom aussi bu may taxawu ca Ndakaaru ñu naan ko Aboubacar Sow moom ma nga commune de Kanel la nekk waaye maa ngi koy nuyu aussi mu ngi fi li ma bëgg a wax daal monsieur le questeur mooy yow vous faites partie de ces piliers de l'APR dont on parle un pilier solide qui s'est toujours battu pour de bons résultats, d'excellents résultats pour le président Macky Sall kon ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay féliciter di féliciter l'ensemble de la population waaye nag may wax aussi li mu wax dinañu gagner inch'Allah yal nañ dund te fekke ko waaye li ñu bëgg mooy ñëpp dem wote ji bu ñëpp tëdd rek ne dañuy gagner déedéet dañu bëgg taux de participation de 95% ak une victoire de 98%. loolu lañu bëgg inch'Allah parce que président Macky oui fii Horkadiéré 100% rek
jeyɗo totte bawando Macky Sall wawani laamu no andi laamu no satti laamu no roni laamu wonnata laamu man kam nani ɗo ni Sénégal ɗo tun fi tafwan billahi wallahi Macky jam no jeej keño Vraiment merci. Voilà, c'est le maire. ñaari autorité ak seen responsable nangul nañ ko kontaan nañ ko yal nañ yàlla may ndam amiin inchallah dinañ am ndam vous êtes di seen inchallah et la ville dans le Fouta on peut mieux accueillir les gens mais c'est dommage ils nous ont avertis c'est dommage vous allez voir quelque chose que vous n'avez jamais vu Ça c'est sûr. L'essentiel Ouais. le 31 juillet Ouais. on voit ça Inch'Allah Rabbi. Ouais. wote totte jeyɗo totte bawando Macky Sall wawani laamu no andi laamu no satti laamu no roni assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV eɗen ɗo e semme Lobali e commune mo Habibou Thimbo caggal nde ummiɗen wawde ɗum noon ko lappol Mimi Touré gardiɗo tigui liste on ɗon national e ɗinon sumgoji sarɗiyankoɓe payaɗi lappol ngol noon ne jokki inchallah ha yesso on jarama no fewi wonnata laamu man kam nani ɗo ni Sénégal eyyi ko kalɗa ko kam vraiment haali walla namdal baɗɗo fayida minen nde amin tuuƴano minen foof min jaaɗa min neɗɗo nono gona neɗɗo goto so tawi noon ɗum woni beelama président ha o waɗi hen hunde so Allah so jii weeɓi komin amin jinno ɗum min puɗɗinoma ni yaade ɗen koyɗe ha nde gandanɗa hoorema président neliɗo ene Ousmane Ngom pour wona médiateur o vraiment nde o ari fof weeɓi ala fof ko satno hen minen fof min jaaɗi hande ko neɗɗo goto komin neɗɗo goto minen fof min deeƴa famille ɗi deeƴa kadi escore kadi inchallah amin ɗamini so tawi min jaaɗi tan dans le passé min mbaɗino ɗum escore momin keɓno c'était dans les 98% amin cekki cette fois-ci momin keɓ ɗum maintenant le seul problème c'est la mobilisation le taux de participation ko ɗum tan woni défi o kono gagnant mbeɗa sikki ça va être dans cet ordre et en même temps aussi ñande élection vote le 31 yo yimɓe fof jalto kata to ɓe mbawi wonde e Sénégal mono fof yo rutto e nokku mum to vota to yaha vota comme ça au moins taux de participation wawa wonde une très bonne taux de participation minen ɗo à Semme presque on a toujours eu le meilleur taux de participation qui tourne autour de 66%. So tawi ɗum waɗi tan inchallah commune aji goɗɗi ɗi fof e Sénégal o fof waɗi ɗum so Allah jaaɓi inchallah e Benno Bokk Yakaar candidat men ma dañ score moƴƴo e candidat ji amen aussi maɓe dañ score moƴƴo un peu partout dans le pays pour que majorité o wawa heɓede à l'Assemblée nationale. wote totte jeyɗo totte bawando Macky Sall wawani laamu no andi laamu no satti laamu no roni laamu wonnata laamu man kam nani ɗo ni Sénégal ɗo tun fi tafwan billahi wallahi Macky jam no jeej keño buntukari Haruna Jayo to Burkina Faso bannane renu basi abe sare mama Ablaye Salli Salio bannane Les adjoints au maire, les jeunes Sambali et Samba Boubou Diallo, Samba Boubou. En tout cas, tous ces mains, Amin Diabouma, Doyene, ministre Mimi Touré, candidat Benno Bokk Yakaar, eden gandi ɗo e Semme ko kartal gotal. Semme dernière élection
législatives 98%. Cette fois-ci, aucune opposition, juste 0,5%. Nous, on est objectif avec nous le meilleur taux de participation au Sénégal. On a toujours eu presque 65 à 66% de taux de participation. Cette fois-ci, soyez rassurés. En tout cas, ma sœur, nous allons battre le plein pour que le taux de participation, qui est aujourd'hui le défi majeur de cette élection, soit atteint avec au moins 70%. Min calmini aussi min mi Racky Diallo lo lanto e délégation Abou Kane pour vice-modèle candidate men Mimi Touré au niveau national. Bandiraɓe kala ko mbawɗen wadde so tawi en beddaki oɗo carte en perti hay goto ɗo heddo galle wonɓe Dakar ɓe foof min ñaagui ɓe ɓe ngara ma ɓe dañde un taux de participation. Un message fort woni hande département fof wonti neɗɗo goto ministre Mamadou Talla, Daouda Dia et tous les leaders sont ensemble serango ala ɗo donc tinnoɗen gonen neɗɗo goto ñande fotɗo mbaɗen fayda yagal men ɗo e sembe mbawen dañde le meilleur taux de participation et le meilleur résultat. En tout cas, c'est le défi que je lance à toute la population de Semme. Allah jarama on jarama mi wasa junnade. Merci beaucoup, merci beaucoup. Et on dit Assalamu alaikum bandiraɓe Semme. Bandiraɓe Semme, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di nuyu mbokki Semme. Maa ngi nuyu Rewbo, maa ngi leen di nuyu. Jigéenu Semme, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu aussi la jeunesse. di leen jottali nuyoo suñu président coalition Benno Bokk Yaakaar muy président Macky Sall. li ma ciy wax nag Habib du bari. président Macky Sall oui. Semme yaay pour ñu mën a am image yi ñii si ginnaaw nii ñëpp pour ñu mën a am image yi ñu ko gëraaw kilifa la quoi foog ñu écarter ñuy tuuti xoolal waaw ñuy mën a am image yi li mooy liggéey bi Sénégal dootul fi taxawaan
Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe en bismima ɗo e nam musidɗo meɗen Mami Touré e wondude Daoud Moussa Dia premier questeur assemblée nationale kirma taw neɗɗo noon yiɗɗen mo gowɗen kadi jaɓɓade ɗo e cuuɗi men hunde neɗɗo mo jiɗɗen kadi ala ko pommuɗen ɗum hay hunde nde tawno koko kalonɗen hanke weccede ko ɗum kalaten jaaduɗen koye Daoud Moussa Dia laaɓɓe reedo moƴƴe belɗe gollidde Allah waɗi noon gila subaka eɗen ɗo won noon en ganda heure moɓe garoto ko ɗum saabi yimɓeɓe woodi yaade asuru hande ko aljuma eyyi kono noon min beltima no fewi kadi ko Daoud Moussa Dia foti bismade ɗo e nam hoore mum nde tawno ɗo ko wuuro makko duuɗe ko duuɗe makko kala responsable politique en andi Daoud Moussa Dia jeeyi ɗo e cuuɗi men duuɗe ɗum sikki ala hen amin jaadi noon so Allah jaaɓi inchallah e Daoud Moussa Dia e wonde Mami Touré e wondude président Macky Sall mami gotan mo 95%. Min mbaɗi fodde bawal kadi min jiiɗa tardi ɗon nde tawno o saaha joni amin gandi tawno faadi fano ngo ha département mo Bakel eyyi no wonde amin ɓoytino mawɗo leydi o min ngala kuura wuuro ngoni niɓɓiɗi bandiji en jana wuuro e jamma e ñalawma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh DJ Ous voilà mi salmini on bandiraɓe joni on fof mi salmini on on jarama bettima no fewi ko ɗum tan min tawano ɗo en min hande min gari eɗen garɗo noon e musidɗo meɗen kolaɗo président de la république Macky Sall on woni Aminata Touré ɓurɗo andirede ɗeɗɗere wote fotte jeyɗo totte bawanɗo Macky Sall wawani laamu no andi laamu no satti laamu no roni laamu gonnata laamu man kannani ɗo ni Sénégal ɗo tun fi taxwan billahi wallahi Macky jamma jeeñ keño buntukari Haruna Dia to Burkina Faso bannane renu basiyaɓe sare mamana Ablaye Salli Salio bannane libiwil Gabon kono bayimnaɓe sare mamama onon fo ko Sénégal ɗiɗo Moustapha Cissé Lo o woni nulaɗo président de la république ɗo noon ɗo ko président tewi président ari ɗo artiɗo kono gowro ɗon wadde ni mbaɗon noon le 31 o weltima e rewɓe ɓe o weltima e sukaɓe ɓe o weltima les responsables politiques ɗum noon mi hokka konngol ngol Doumbouya bravo bravo Doumbouya bravo Doumbouya bravo monsieur le maire mi hokkuma konngol maabu ɓen jiɗi haalde kamɓe goni denɗiraɓe président Macky Sall. Assalamu alaikum. Lawrankoɓe on calminama en keeɓiɗo koɗo tiɗɗo tête de liste men madame Mimi Touré a jarama madame Mimi Touré rewɓe lawrankoɓe beltima lawrankoɓe fof sukaɓe e mawɓe fof beltima e gargol ba a jarama on jarama gande ɗo ko président jeeyi président Macky Sall jeeyi ɗo so on lelima nande
amin mbaɗa liggeyo so Allah jaɓi ma on ji jogue ɗon aɗan ɗon ɗum inchallah ɗum noon fuɗɗima hirde mbiɗa yetta ministre Mamadou Talla mbiɗa yetta ministre Mamadou Talla mbiɗa yetta questeur kanko woni candidat men e département élection no mbaɗeno ko élection musɗo élection président de la république élection député ji ko assemblée nationale candidat ji ɗi ko candidat ji men mais liggeyo enen fof liggante ko président de la république enen fof ligganɗen pour heɓde keewal e nder assemblée nationale tinuɗen kalne ɓe aranɓe so duttimi to mon jettine ɗum so Allah jaɓi mamin jaye guure ɗe mamin jaye e cuuɗi ɗi pour yettinde haala ka fof noon hannde onon goni ɗo so duttimi to mon jettine ɗum noon mi pasa Mimi Touré a jarama bandiraɓe mi salminema président mu ngi leen di nuyu mu ngi leen di feddali kolerem monsieur le maire dama bëgg nag après wax soxna yi Rewɓe yi li ma wax nga ma sànq ne fii dafa bëri immigré kon jigéen ñi ñoo yore kër yi jigéen ñi ñooy yar xale yi jigéen ñi ñooy liggéey ci dëkk bi kon gàcce ngalaama ñu ngi leen di féliciter président nee na dina leen a gën a jàppale ci seen liggéey inshallah ngeen gën a mën a yore kër yi monsieur le maire ñu ngi lay gërëm xam nañ ne fii Macky Sall wawani laamu no andi laamu no satti laamu no roni laamu wonnata laamu man xamnani le maire de Semé Michel Thimbo maire de l'émergence vous êtes le bienvenu Demankane n'a jamais perdu Macky Sall a toujours gagné à Demankane et nous vous assurons le 31 Inch'Allah on va écraser les opposants dans ce département. Notre objectif est que le département de Kanel soit le premier au niveau du Sénégal. Donc, la commune de Demankane vous remercie vivement. Le maire, le député, M. Daoudeka, à chaque fois que la jeunesse de Demankane lui sollicite, il répond présent. Merci, M. le questeur. Merci pour tous les efforts. Monsieur le ministre, on avait des problèmes de tablement, vous les avez réglés. On avait un problème d'enseignants, vous les avez réglés. La communauté sonique avait besoin des classes, vous nous avez donné 5 classes. Nous vous remercions. Donc, nous avons un service à vous demander. La jeunesse de Demankane est là. Nous avons besoin d'emploi. Nous avons besoin d'emploi. Nous avons un problème d'assainissement. Nous avons un problème d'éclairage. Donc il faut nous aider. La jeunesse de Demankane est là pour vous. La population de Demankane est pour vous. Donc la route nationale aussi. Pour atteindre la route nationale. Beaucoup de temps que sont là parmi vous. C'est un plaisir pour moi d'être là accompagné de Madame la Présidente, Premier ministre Mimi Touré, comme tête de liste nationale de la coalition Benno Bokk Yakaar. C'est une fierté également d'être accompagné par notre ministre Mamadou Talla et toute la délégation des maires notables du département de Kanel jusqu'à Demankane, qui est ma ville. À chaque fois que je suis venu à Demankane ici, je trouve les mêmes visages. L'accueil chaleureux, plein de soninké, de fraternité, j'ai tout vécu ici. Sincèrement, en toute sincérité, je suis très fier d'être à Demankane. Je suis là avec des amis,
Le maire est là, l'ancien maire là, Mamadou Korosidi, la délégation, le notable chef du village. Donc nous vous disons merci pour cet accueil chaleureux. Aujourd'hui, la visite de Mimi Touré, c'est une simple formalité. C'est pour vous dire bonjour seulement, mais ce n'est pas une campagne. La campagne elle est déjà finie ici à Demankani. Vous le savez très bien, l'opposition est dégagée. Comme vous aviez de le constater un ami, vous allez écraser l'opposition dans ce département-là. Elle est en train de nous... Actuellement, l'opposition est en train de voter pour nous. La campagne, ils ont dit qu'ils vont voter pour nous, donc il n'y a plus d'opposition maintenant. Donc, Mimi Touré, soyez bienvenus, la bienvenue ici à Demankani. La population de Demankani vous dit bienvenue et vous allez trouver une ville conquise, acquise entièrement au président Macky Sall. Au président Macky Sall. Donc, bienvenue Mimi Touré. Merci beaucoup. Chère population de Demankani, nous sommes encore très heureux toujours de venir dans cette belle ville. On est venu ici le jour, on est venu à 13h, on est venu la nuit, on est venu en groupe, on est venu avec tout seul pratiquement en groupe réduit. Toujours la même ferveur, même engagement, vraiment Demankani, Merci. Alors, les jeunes de Demankani, min kedima min nani ko kaldon joni premier ministre Mimi Touré ngani wi on tan arabe do hande be no min gardini ko pellital nde min ngari do en biya Damba Diakité min kaldon ma do monsieur le maire no kila le premier jour min di ma ya jogoro jam jogori ma jam hande de aujourd'hui ici dans Demankani dans cette partie extrêmement importante au bord du fleuve. Quand on est là, on pense également et surtout à cette forte communauté qui est dans la diaspora. C'est minimum. Bili, hayso ko minute o salat do o yewon. O ardi non e kala responsable ko non. So tawi non en ngari do, en jidita mawnen, en jidita sehil men, jaadido men, jiddo Demankani woni Abdourahmane Ndiaye Sagam. Jambe e ñalawma kanko wiyete Demankani minen no tala Demankani gottoto ɗon Demankani ndewa toon on ndiwata Demankani kisa Allah waɗi o woni sehil Mimi Touré Allah waɗi o woni sehil président de la république ɗum noon ko wiide on le 31 so Allah jaɓi min jiiɗi ko ƴeewde résultat Demankani subaka law min ƴeewi résultat ono wayi dokkoɗen la plus belle victoire wona kadi on victoire woni nder département de Kanel. Allah jarama on jarama allahumma salli maa ngi nuyu monsieur le maire ak conseil municipal bi yëpp di nuyu aussi les braves femmes de Demankani parce que fii xam nañ ne c'est un pays aussi d'immigrés mais les femmes restent au terroir pour élever les enfants et travailler et contribuer à l'économie de Demankani kon ay jigéenu jàmbaar lañu dañu leen di nuyu bu baax di nuyu aussi la jeunesse vaillante dégg nañu li ngeen wax xam ngeen ne président mu ngi am programme bu tudd xëyu ndaw ñi te inshallah dinañu yegsi fii ci Demankani ñu ngi leen di gërëm wax ngeen ne la victoire évidemment elle sera belle et grande mais il faut aussi un bon taux de participation loolu am na solo bu ñu jàpp rek ne on a gagné après ñu toog déedéet il faut que tout le monde ay voté ba kees yi fees del loolu inchallah dina am maa ngi nuyu nag mon ami et frère Abdourahmane Ndiaye Sagam avec les candidats ñoom ñëpp ñëw nañu il y a évidemment monsieur le questeur Daouda Dia Daouda Moussa Dia plus précisément si suba ba tey Racky Diallo tamit mu ngi fi ñu ànd ak délégation mi nga xam ne lim nañu ko sax ñu ñëw ba fii Demankani s'affronter aussi avec la communauté soninké ñu nuyul ma aussi bu baax Idrissa Diabira qui fut mon conseiller à la primature mais avant ça
mu ngi woon ak président Macky Sall le candidat président Macky Sall pour écrire le programme yoonu yokkute. C'est un brillant intellectuel, c'est un homme engagé moom tamit ñu ngi koy nuyu kon loolu moo doon kaddu yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant te am yaakaar ne le 31 juillet bu kenn tayal bu ñu jàpp rek ne gagné nañ après toog nañu déedéet il faut un taux de participation à hauteur de la victoire 95% de participation et 98% de victoire inchallah ñu ngi leen di gërëm bu baax